وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel macha allah ci taamu ngeen taamu Shabiba TV di ko wéttali ko dellu si nañ seen émission laaj ak tontu gannaaw temps boo xam nag def na ko ndax ku ne xam na ni imam macha allah dafa nekkoon vacances waaye nag dellu na fële ca réew ya kon dañuy fas yéene rek àndaat ak moom ci laaj ak tontu di laaj yi nga xam ne nag mi ngi jógee ci ay mbokk yu safoo Shabiba TV dinu ko yónnee ñu di ci jokkoo ak imam en direct. wax nañ ñu ci régie bi ni imam mi ngi en direct mi ngi ñu déglu kon dañuy ànd ak moom rek macha allah bàyyi ko mu nuyoo ñu ànd ak moom ci programme bi. imam asalaamualeykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Oustaz Ndiouga Mbengue ñu ngi lay ziyaara di la nuyu di nuyu ak di ziyaare képp ku yeewoo Sénégal di ci jiital kër gi nga xam ne mooy Shabiba TV di ci jiital kilifa gi Serigne Abdul Fattah bu Serigne Abbas ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare di leen nuyu yéen ñëpp di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu imam di la wax ni namoon nañ la téléspectateurs yi namoon nañ la kon mbokk yi dañuy jàll rek ci laaj bu njëkk bi nga xam ne moom moo fi rot si ñu fas yéene ko laaj ki nga xam ne moom moo di imam laaj bu njëkk bi mbokk yi moo di kii nee na dafa am soxnaam mu amee boru koor waaye nag bi mu koy fay ab jamono nag mu feebar fekk koor gaa ngi jub si ba eggalewul fay googu léegi nag koor gi dugg si na kon gannaaw koor la mën a continuer fayam ana loolu lan la ko ci islam wax. Oustaz Ndiouga koo xam dafa amoon boru koor daaw mu am yéene fay ko nag wante wéru yaramam wérgu yaramam mayu ko mu koy faye ci fan yi nga xam ne ci la ko bëgg a faye wala mu commencé woon di ko fay ba koor gi di jub si wérgu yaramam nag mayatu ko mu continuer wala boog muy jànkonteeg ay coona en tout cas bu fekkente ne dafa am ngant loolu incha allah day bàyyi rek ba korité maanaam ba koor gi jàll bu koor gi jàllee incha allah mu commencé jéem nu mu ko fayee maanaam pour wàllu bàkkaar moom déedéet yàlla nee na laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha yàlla nee na yàlla tegul bakkan bi lu dul li mu attan yàlla wax na ci alquran ni fattaqullaha mastataatum maanaam jaamu leen yàlla seen kéemtalaay kattan ragal leen yàlla seen kéemtalaay kattan maanaam jooxe li yàlla digle def leen ko seen kéemtalaay kattan kii na nga xam ne bu fekkente ni maanaam wérgu yaramam mayu ko mu woor fay ay bisam yim ci amoon ba koor gi fekk ko fi loolu incha allah bu fekkee ñàkk mën la na bàyyi ba koor gi weesu mu fay ko ci ni mu ko mane wallahu a'la wa a'lam. jërëjëf imam macha allah tontu bi leer na lool kon dañu jàll ci ñaareelu laaj bi mbokk yi ñaareelu laaj bi mi ngi jóge ci koo xam ne daf ne moom bu wooree au lieu muy toog di wax ci lu yoonam nekkul maanaam di jëw ngeen baal ma baat bi dafay préférer dem ci jeu de dames yi maanaam dem di yoote ak yu ni demee biñ ko waxee nag mu ni nekk foofa di yoote moo ma gënal toog ci kër gi di jëw wala may wax lu sama yoon nekkul imam loolu lan la ci islam wax. Oustaz Ndiouga maanaam bu fekkente ni yàlla subhanahu wa taala dafa santaane ñu woor comme ni ko yàlla waxe yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun loolu nekkul ay kaf léegi yow bu fekkente ne da ngaa woor mu leer la ni boo demee
palaas sàngam ay damier nga fay def ak ay carte ak ay jooteeg yeneen ak yeneen ci ku woor te boo demee beneen place ay jëw nga fay def dan naa la bul fa dem wàllu jëw moom foo mënti demit bu fekkente ni téyewoo sa làmmiñ da nga ko def moo xam muy ci kër gi moo xam muy fa ñuy demee moo xam muy ba ca jàkka ja sax kon nag nit ki daa war a di téye làmmiñam ak fu mu mën a nekk comme loolu mu wax du ab lay du lay maanaam daal bu wooree day dem fa ñuy demee lu tax ndax loolu moo gën muy toog fii di jëw foofa tamit bu fa nekkee dafay jëw maanaam loolu layu ko amul genn cawarte ci lislaam la ci wàllu jaamu yàlla subhanahu wa taala kenn mënu ko nax nit ki diine kenn ko foowe bu fekkente ni boo toogee fii da ngay jëw kon moo ne la kon damier rek nga war a def déedéet da ngay bañ a dem fa ñuy damier demal ci jàkk ja nga ubbi sa kaamil di jàng alquran demal ci sa bu fekkente ne da ngaa gëmmentu demal nga tëdd nelaw wala ak foo mën a nekk téyel sa làmmiñ wii ba koor bañ koo yàq wàllu jëw moom nekkul ca kër ga rek boo nekkee ca damier ba yaa ngi jëw foofa sax la jëw di gën a amee boo nekkee ci jàkka ji yaa ngi koy def bu fekkee nit ki téyewul làmmiñam waaye bu fekkee téye nga sa làmmiñ moo xam nga nekk ca kër ga moo xam nga nekk ca fa ñuy damier moo xam nga nekk ak foo mën a nekk sa làmmiñ boo ko sàmmee doo ci jëw ak foo mën a nekk loolu nag mooy li nga xam ne moom la yàlla santaane même bu dul heure koor mi ngi mel ne benn waay nga fekk muy naan sàngara nga ne ko yow lu tax ngay naan sàngara mun la moo gën may dem di rey nit ñun la déedéet am na benn solution mooy bul naan sàngara bul rey nit léegi mooy bul dem fa ñuy dem yee te bul jëw léegi nag fu la neex foo xam ni mën nga faa toog nga toog fa kon loolu ku wayef wàllu dogu ci diine ji rek ak ci jaamu yàlla mooy laaj loolu wante place yi nga mën a toogee bañ a jëw demal nga jàngi alquran place yi bari na kon loolu du lay ci yàlla wallahu a'la wa a'lam Oustaz Ndiouga jërëjëf imam tontu bi leer na macha allah kon dañuy jàll rek ci ñetteelu laaj bi mbokk yi mi ngi jóge ci koo xam ne daf ne moom dafay woor nag woor koor gi moom mi ngi koy respecté waaye daal da dul naafila ci guddi gi muy laaj nag ndax loolu kooram dana baax wala déet imam Oustaz Ndiouga kuy woor te doo naafila loolu yàqul koor jotewul ak koor dara ci wàllu di ko yàq déedéet wante sunna la lu baax a baax la nit ki di naafile guddi même bu fekkente ne du heure koor muy naafile guddi donte ñaari ràkka sax nga koy def ci guddi gi dee ko def yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam mës naa wax Abdallah ibn Amr ibn al-As ni ko bul mel ne diw waaye tuddul turam bul mel ne diw mukk moom daf daan naafile guddi dat koy bàyyi kon ñàkk a naafile guddi ku koy def na xam ni ay yiw yu baree bari mi ngi koy romb di dem te naafile guddi booy def mën na laa dimbali ëllëg sa biir bàmmeel mën na laa dimbali ëllëg buñ lay dekkil mu dimbali la ëllëg yowmal qiyaama waaye nag bu fekkente ni woor nga te naafile woo loolu yàqul dara ci sa koor mën ngaa woor koor gi baax na wante nag li gën mooy nga naafila comme niñ ko waxee léegi nga xam ne naafila ndegam ci waxtu yëpp lañ ko soppe maa même bu dul koor waxumaak nag koor gi nga xam ni dañuy ful li nga xam ne mooy jaamu yàlla yi comme nag koor weeru moo gën ci weer wi te naafila heure guddi moo gën ci naafila yi kon nga fexe ba profito ngay naafila nga profito lool ci koor gi bu ko defee sa lu bari mën na cee defaroo ci àddina ak ci àllaaxira waaye nag boo wóorul moom boo naafilawul nga woor yàqul dara ci sa koor wallahu a'la wa a'lam Oustaz Ndiouga jërëjëf imam Mouhamadul Boucheyri macha allah tontu bi am na solo kon mbokk yi ñu ngi leen di fàttali rek ni yéen a ngi seen émission laaj ak tontu ñu di ci ànd ak imam Mouhamadul Boucheyri Sall
depuis Dubaï macha allah saa yu jotee rek toog na di ñu xaar ñu koy sant di ko gërëm laaj bi mujj mi ngi jóge ci benn mbokk imam mbokk mi def ne moom bi muy xëyee koor da koo xëyee ci benn région masalan ma nga xëyee Kédougou waaye bi muy yegg si Ndakaaru heure dog bañ daan dog ca Kédougou heure boobu jotul Dakar muy laaj nag ndax heure Kédougou la war a tee dog ci wala heure Ndakaaru bi mu war a jëm ci lay dogee kooram imam Oustaz Ndiouga ku woor tukki maanaam nga woor ci woore maanaam xëye nga koor ci dëkk bi daal dem ci beneen dëkk dog jot fa maanaam boo xasee dugg ci dëkk booba rek yow jant foofu moo lay conditionné léegi jant foofu moo lay conditionné mi ngi mel ne nga jógee dëkk Dubai nga jógee Dubai jëm Dakar Dubai yaa ngi fiy jógee 8 heures ci suba kon yow yaa ngi woor Dakar yaa ngi fay agsi 5 heures 4 heures demi 5 heures ci ngoon te booy agsi Dakar 5 heures ci ngoon dana fekk waa Dubai ñoom naafile lañ ba pare te yow yaa ngi ci 5 heures léegi nooy def déedéet da ngay topp dëkk bi nga nekk heure dëkk bi nga nekk moo lay conditionné boobaa fa nga jóge nga fa jeex na foofu moom dootuñ ko calculer ci yow la ñuy calculer ci yow mooy dëkk ba nga nekk nag kañ lañ dog ndax ñooy jëkk a dog wala ñooy mujjee dog kooku maanaam fa nga nekk loolu lañ ko ci calculer mais fa nga jóge sa yoon newatu ca ban dëkk ba nga jógee yaa ngi jógee Dubai agsi nga Dakar 5 heures moom fekk na Dubai nekk ci ay 9 heures ci guddi doo agsi rek nga daani kon damay dog ndaxte waa Dubai dog nañ te fa laa xëyee déedéet loolu du ko def dëkk bi nga nekk rek seen heure naka noonu boo jógee Dakar jëm Ziguinchor wala nga jëm Medina Gounass ak foo mënti dem ci dëkk yu sori Dakar boo jógee Dakar nga xëyee Dakar koor dem ca dëkk booba waa Dakar ñoom ña ngay dog dëkk bi nag dese na 5 minutes da ngay toog xaar 5 minutes jeex nga soog a en tout cas daal dëkk bi nga agsi heure ba ñuy dog nga am sañ-sañu dog bu dul looloo daganu ndax dëkk ba nga jóge calculer tuñ ko ndax génn nga fa wallahu a'la wa a'lam Oustaz Ndiouga jërëjëf imam Mouhamadul Boucheyri macha allah am na solo kon dañuy jàll rek ci liñ daan sàkku imam te moo di ana ban yóbbal la ñuy yóbbaloo tey ci wàllu ñaan Oustaz Ndiouga tey moom yóbbal bi ñu leen di jox mooy ni seetlu nañ nit ñu baree bari saa suñu nelawee heure guddi rek bu ñu tëddee rek dañuy tiit wala ñuy yooxu ci guddi gi wala ñuy gént lu raglu wala ñu toog sax duñu nelaw wala ñuy imaginer benn ay mbir yoo xam ni dafa mel ne dañ koy gis loolu nag liy waral loolu lépp nag mooy dañ fee bàyyi azkar léemaay yi nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi dañ ko bàyyi buñ ko bàyyee ñu gis lii ku bëgg a mucc ci yooyu koo xam dangaa dem bay tëdd nga jàng ayatal kursi te mooy allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم nga jàng ko ëf ko ci sa loxo araate la ko sa kanam nga daal di dajale sa ñaari loxo dajalewaat sa ñaari loxo nga tëfli ci maanaam ëf ko ba pare jàng ñetti yoon qul huwa allahu ahad ñetti yoon qul a'udhu bi rabbil falaq ñetti yoon qul a'udhu bi rabbin nas daa di raatale sa doo ëfaat boo ëfee ëf bu njëkk bi rek nga daa di raatale sa yaram fépp fu sa loxo mën a agsi sa yaram rek nga raatale ko daa di tëdd
loolu boo ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la ko daan defee yonent bi dëggal na ni kuy tëdd nga jàng ayatul kursi ba mu jeex nga ëf ko nga raatale ko sa loxo sa kanam ak sa yaram jàng qul huwa allahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas benn bu ci nekk ñetti yoon nga raatale ko sa yaram loolu insha allah ba nga yeewu dana am lu lay garde lu jóge ca yàlla te seytaane du la jege fenn ndax yi ngeen di dégg di xëy di tëdd ba guddi di yooxu di tëdd ba guddi diggante yu raglu lépp seytaane mooy ñëw di fo ci yow seytaane mooy ñëw di la fowe lu tax ndaxte amoo kaaraange guy tax seytaane ba ñëw kaaraange gi nag du ay gàllaaj yooyu takk du béjjën yooyu lonk du sagar booy takk wala fas buñ lay takkal wala lenn loo xam ne mën nañ la ko du dara loolu lépp ay yëfu seytaane la lan ngay def jàngal ayatul kursi comme niñ ko waxee léegi jàngal qul huwa allahu ahad jàngal qul a'udhu bi rabbil falaq jàngal qul a'udhu bi rabbin nas benn bu ne ñetti yoon daal koy raatale sa yaram tëdd nelaw insha allah doo gis lenn lu lay lor wala lu lay sonal ci guddi gi Oustaz Ndiouga lii daal la leen indiloon maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk bépp jullit hada wallahu a'lam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf imam Mouhamadul Boucheyri amatina solo lool kon mbokk yi mi ngi noonu jullit daal ñaan mooy ngànnaayam kon nañu ko bàyyi xel lool mu nekkoon kon seen émission laaj ak tontu ñu di ci ànd ak imam Mouhamadul Boucheyri Sall depuis Dubaï mu ñuy tontul ay laaj kon mbokk yi ñeenti laaj yi fi ñëwoon dégg ngeen imam benn bu ci nekk ni mu ko faram fàccee dolli ci xam-xam kon sant nañ ko gërëm ko bu baax a baax waaye di leen sant leen gërëm ci ànd ngeen di ànd ak ñun di leen fàttali rek ni ku ci am laaj mën nga ko yónnee ci 77 455 73 33 numéro boobu itam am na WhatsApp di sant di gërëm suñu cadreur yi ka nekk ca bopp ba di Al Amin sant gërëm waa régie waa montage ka nekk ca bopp ba di Serigne Cheikh Noxo di leen jox dig daje ëllëg incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون